déedéet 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 moo tax ma ne la aada la xam nga jigéen togg ak fóot ak yàq ak paase aada la du benn diine sëy sax du obligation mariage nii c'est pas bu fekkee ne li la yàlla tere ne la boo sëyul bul ko laal man nga koo bañ a def du obligation rabiyatul adawiya kan moo ko xam musta am jëkkër te kenn gënu koo màgg ci jege boromam am jëkkër nag lu baax la dañuy am ay borom kër di jur ay doom ñuy doon ay murit di liggéeyal sëñ Tuubaa mais nañ ko teg ci yoon niñ ko tegee ci yoon mooy yërmande bi ñu war a am ci soxna yi nañ ko am mais jigéen du micro boo xam ne boo soxlaa wax boo noppee bàyyi en tout cas tant que man maa ngi wax la may wax invité nañ ma foofu laay daanelee màggalu Touba Mbella ma ne Touba bëri na ñoo xam ne mariage pour ñoom soxna 22h lay tàmbali waaw mooy reer ak li ci ginnaaw reer pour ñoom jigéen loolu waru cee bokk jigéen ñi de nangam ñun ñoo war a bañ loolu nañ bañ loolu nañ fexe ba suñu doom yi ñu dañ ak réer bokk ci médecin yi bokk ci gouverneur yi bokk ci astronaute yi bokk ci kilifa yi réew mi tey ay jigéen lu war a mën a nekk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam bu dul sayyidatuna Khadija milliardaire la woon di marchand yonent bi new ko toggal ci kër gi toggal ma bul liggéey càng nga ko takk moo ko jox sayyidatuna Aïcha bëri na xaddis bu wér moo ko joxee ndax moo jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen dafa yàgg am cër soxna maam Jaara wax na ko kan moo gën a jàmbaare soxna maam Anta Mbàkke borom école bàjjen may ci dëkk bi est-ce que dafa toog di xaar addiya waaye moom de borom këram bu ne ko woon toogal nga may laaxal ak fondeel ba doo dem de du créer école da koo comprendre accompagner ko jàppale ko man mii sama borom kër bu ne ma woon dafa woor tey da nga toog defaral ma ndogu est-ce que dinaa ñëw defal leen waxtaan bi daf ma comprendre bàyyi ma jox ma ndigal ma dem waaye xam nga ndigal lu tax ma koy topp attention Cheikhul Khadim dafa ne an jihaata niswati fii taxaatil azwaaji doona miriyati jihaatu jigéen mi ngi ci mu teg ci borom kër waaye ban borom kër taqii yi zil ulaa ki tegu ciw yoon borom kër bi naan la roccil na weex na gudd ba pare naan la maa fi nekk kooku du borom kër jëkkër la waaye ki naan la jugal julli fajar jugal ma jiite la ndax woor nga ndax wérdu nga kan ban borom kër moo fi jox soxnaam wérdu maxus man sama borom kër moo ma jox wérdu maxus man li may wax ak yéen dama koo dund. temps yi damay dégg salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu temps yi damay dégg comme quoi que yenn jigéen ñi di yor discours surtout ñeen ñi nga xam dañoo am xalaatu féministe ma gis al toppe yi topp leen ci loolu gis naa sax ab oustaz boo xamante ni loolu tamit mu ngi koy wax xaw ma nag fan la ko teg ne sëy togg ak yekk ak fóot bokkul ci sëy ci lislaam wax jooju ci mën a wérul bal cosaan bi mooy jigéen dafa war di togg di yekk di fóotal borom kër loolu mooy cosaan ci lislaam lan moo tax xam naa di ngeen ma mere nag ñëpp xam nañ xissa diggante Fatima ak Ali xadis bi mu ngi ci musnad imam Ahmed asli bi mu ngi ci muslim Fatima dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàmmat liggéey bu metti bu muy liggéey ci kër ga doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ko Ali wutal ab mbindaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal ko muñloo ko ne ko kaay ma diggal loo xam ne boo koy def doo yëg liggéey bu metti bi ngay liggéey ci biir kër gi ci la ko joxee ne ko del def subhanallah 33 alhamdulilah 33 allahu 33 balaa ngay tëdd bu fekkoonte ni nuñ koy waxee ne sëy fóot ak yekk bokk ci comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina wax Ali ne ko contrat sëy ci lislaam yekk ak fóot bokk ci mais loo ciy déggee mafhumul muxaalafa mooy ñoom lislaam jamono jooju jigéen bu sëy woon luñ ko xamee mooy da daan togg da daan yekk da daan fóot bu fekkoon loolu bokk ci ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woo Ali goro bi ne ko lii bokkul ci contrat bi mais déedéet dafa ko
beneen bi mooy ñëpp xam nañu règle al aada muhakkama li règle fiqhi la ci lislaam bépp aada boo xam ni nit ñi dañ koy doxee mu am cosaan ci lislaam te amul wuute te amul lu muy gàllankoor ci diine lislaam aada boobu day wéy di nekk atteb charia te Sénégal ñu lu ñu aada woo ñëpp xam nañ ko ba ci maam yi ba tey góor mooy dem wuti jigéen mooy liggéeyu kër waaye nag ci kaw góor wuti jigéen toog liggéeyu kër ba ñu bàyyee loolu tey ñu ubbi ne góor ak jigéen 50-50 lan lañ ci gis ci la problème yu yokk ci lañ ci gis ay sëy yu tasak ay problème yu dul jeex waaw suñu maam yi pour nga dégg sëy bu tas c'est rare parce que góor moo doon dem wuti jigéen ñëw jox jigéen togg liggéeyu kër ci kaw góor wuti ci kaw nag fekk góor mooy jox jigéen foofu laay waxee bu fekkee góor ki mu ngi jox soxnaam li mu ko war a jox comme ci l'islam soxna si dafa war a togg di yàq loolu nag ça ne veut pas dire que toroxal jigéen la comme ni ñu koy waxee loolu féministes yi ñoo discours boobu bon lii dañuy toroxal jigéen rek dañuy maltraiter jigéen waa góor buy liggéey jox jigéen moom it xanaa jigéen da koo toroxal parce que lu mu liggéey soxnaam la koy jox ak doomam moom it xanaa dañ koy toroxal moom it waaw comme loolu nekkul da ngay toroxal jigéen da nga koy wàññi mais loolu dafa nekk loo xamante ni boo xoolee sax moo gën a logique waaw bañ commencé naan 50-50 ku nekk da dem liggéey problème yu bëri ci la commencé wallahu aalam